yàlla def na tëdd naa ci fukki fanu kaso bi nga xam ni yéen a ko couvrir yéen a ko fekke dara ump leen bin may jàpp ci seen kanam la te teguñu ko ci leen ci xeex boobu xam ngeen ni fii ngeen nekk ni tey ci ñetti at yi barricade nañ ko 113 jours cumulés da ngay ñëw rek ñu ni barricade nañ ko pendant une semaine nga ñëw ñu ni barricade nañ ko pendant 15 jours nga ñëw ñu ni barricade nañ ko pendant 3 jours di barricade mais jaral nañu ko ndaxte xeexu askan noonu la mais liñ ci bëggoon rek mooy changement am et changement boobu yàlla indi nañ ko liñ ci bëgg mooy ndam am ci di ñaanal kon ñi nga xam ni changement boobu mi ngi seen loxo yàlla may leen ci ndam lu yaatu ndaxte ndam fu mu jógee rek ndam la bu yegg ci sénégalais yi et sénégalais yi ñoo koy jariñoo danoo doon ñi nga xam ni li ñuy wax toujours mooy luy yittey sénégalais yi mais nag wax fa dëgg yàlla lépp jamono ju ne mën nay rafet lépp jamono ju ne mën nay tegu ci kàddu dëgg xam nga ku xool ku mel ni Déthié Fall ngeen xam ko yàlla def ñaar fukki at mi ngi ci opposition bi te mënoo nekk ci nguur umpalewu leen ni bu ma neexoon ci nguuru président Ablaye Wade benn jamono duggoon naa fa umpale woon leen ni aussi bu ma neexoon ci nguuru président Macky Sall dugg naa ci parce que bu leen fàtte ni dama ànd ak nit ba mu dugg ca ma pare ci moom des ci opposition kon sunu engagement politique privilège sunu engagement politique am taxu kaa jóg giiñal naa leen sunu borom ni yittey sénégalais rek moo tax a jóg moo nu tax a jóg sunu engagement politique et rien d'autre donc bu fekkee am na nit ku taxaw xamoo ko sax wanewul kanam joxewul tur def vidéo muy wër te du benn responsable identifié ci benn parti mais muy wër naan bi Ousmane Sonko nekkee ci tolof woo nan ma jox may xaalis wax ay wax xanaa bu fekkee ni dama waroon toog du ma toog ak doomu Macky Sall nag xanaa te Macky Sall soxla ma dinaa dem toog ak Macky Sall ci boppam loolu pour wax rek te danoo nekk àjjuma ñu ay jullit di leen giiñal sunu borom ni doomu Macky Sall budul photo ci internet budul photo ci seen plateforme mosuma ko gis dama di leen giiñal sunu borom ci àdduna budul loolu mosuma ko gis mosuma ko sax romb ci mbedd ndaxte sama taxawaalu dafa barewul te ku nekk xam na ko donc yooyu ñuy véhiculer amul te sunu àdduna duñ ko mos a def au contraire am na yu am yoo leen yëgul yu ñu refusé et devant témoin dinaa leen ci jox benn exemple. Le 20 mai 2023, je suis très précis, à minuit, ci kenn bu benn waay xam man ak moom ñu xamante waa jooju benn ki nga xam ni man ak moom ñoo xamante kii da ko xam-xam ma woo na ma ñu toog te kii may wax du sénégalais tudd nañ ko fan yii ci dossier bi nga xam ni xaw ma la ci am ak la ci amul mu ñëw ni ma
dañ laa bëgg jàppale ci élection présidentielle yi nga jëm te man la ak yeneen homme d'affaires ak yeneen kilifa yu mag ci Afrique ak ci biir réew mi parce que xam nañu ni sénégalais yi bëgg nañ la xam nañu ni nitu kàddu nga xam nañu ni nit ku am crédibilité nga te it umpale wuñu ni yàlla may na la xam-xam ak xarañ pour mën defar réew mi ñun ñëpp dañ koy waxtaanee bitim réew kon dañ laa bëgg jàppale pour élection présidentielle mu ni ma wante comme président Macky Sall xam na ko moom du ma mën a jàppale te man entré wu ma en contact ak le président Macky Sall devant témoin ma ni ko sëñ bi la nga njëkk wax yëpp ni dëgg maa bëgg jàppale ci élection présidentielle képp kuy candidat soxla nga ko wante bu fekkee loolu dafa aju ci toog ak le président Macky Sall xamal ni dooma mos a jàppale bu fekkee dafa aju ci loolu xamal ni dooma mos a jàppale ndaxte xel xalaatul crédibilité bi Sénégalais yi xam ci man nga xam ni mooy daanaka lan ma gën a jàppee ñu may dégg ni toog naa ak le président Macky Sall mu ni ma mën naa ko organiser en toute discrétion mu ni ko du question étanchéité mais question de conscience la et la conscience day doon une barrière quel que soit encadrement bi ngay def ci la nga bëgg loolu di benn mu ni ko beneen bi xam nga ko dama nekk ci combat ci biir Yewwi Askan Wi nekk ci ak ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko nga gis ni ko président Macky Sall di teg sama xel ak sama conscience mayuma mu nekk ci coono yooyu ma naan maa ngi toog ak ki ko teg quel que soit lu ma mën soxla ak quel que soit lu nga xam ni moom la ma mën a jàppale mu ni ko sëñ bi waxtaan bi mën na fi am giñ naa ko ci àjjuma ji ci sunu borom ni noonu laa ko wax boobu la toog gëj a am ki fekkee waxtaan boobu di suñu xarit ñun ñaar bi mu ko gëjee sama kër matul weer dafa ni ma xam naa politiciens yu bare mais ku la gën a gore gisuma ko ci Sénégal ku la gën a gore gisuma ko ci Sénégal ndaxte ki ñëw di la wër ñu bare wër nañ ko tooguñu ak moom mu toog ak yow nga xalaat sa conscience bañ xalaat sa compagnonnage ak nit ca lan ko teg bañ kon xam nga loolu buñ koy def c'est pour que Sénégalais yi xam ni nos rapports avec l'argent sont des rapports sains parce que danoo organiser sunu dund organiser sunu bakkan de sorte que lu nu jot day nanu lu nu am day nanu lu nu am mën nañ ci suturlu loolu boo ko amee tu es à l'abri mooy tax dara du fees sa bët dara du fëq sa bët mooy tax it kenn du la mën a këf ci lenn te lii may wax nii wax naa ko ay tubaab ma ni leen sénégalais yu bees yi ngeen am ak africain yu bees yi ngeen am danoo doon ñi nga xam ni dafa am une fierté qui les habite parce que bu fekkee xam-xam école yi gën a mag yi ngeen génne fa la ñu génnee doon fa major ci seeni kanam kon xam-xam mënu leen ñu ko jaay bu fekkee dignité la it la amoon mënatul am parce que ay sénégalais ay africains yu xam àdduna xam seen bopp ñoom ngeen di jàkkaarloo te loolu mooy man ci li ma ne ñi ma àndal ñëpp ci li nu ne c'est des polytechniciens des professeurs d'université tous les cadres secteur informel
bépp cadre boo gis ñu ngi ci ñu ànd ci kon noonu la ñuy doxee